xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maimouna Ndour Faye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit daal di nekk patron de presse daal di nekk njiitalu groupe de presse bi ñu dippee 3M Universal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jëmm ji nga xam ne moom moo laaxatu si lu sabab ñu tegoon ko loxo ginnaaw ba mu amalee akub interview moom ak kii di Madiambal Diagne ba noppi ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Maimouna Ndour Faye ne jëmm ji nga xam ne moom moo laaxatu si lu sabab ñu tegoon ko loxo ginnaaw ba mu amalee akub interview moom ak kii di Madiambal Diagne ba noppi ne jëmm joojee du kenn ku dut maître Bamba Cissé di actuel ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal ne kii di maître Bamba Cissé avant ñu ko doon tabb ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal ne kookee xaritu bépp journaliste la woon ci réewu Sénégal waaye ne nag ginnaaw bañ ko tabbee ministre de l'intérieur ne ci saasi la tàmbali di wane véritable visage am ne ba ñuy soog a tabb kii di maître Bamba Cissé moom sax ci wàllu boppam interpellé woon na ko di daan sàkku ci moom ngir mu daal di fexe ba liberté de la presse bi nga xam ne am na ñenn ñu bokk ci gouvernement bi ñoo ko doon salfaañee ngir moomee mu daal di koy andiwaat waaye ne lu mu daal di nemmeeku moom mooy que ne kii di maître Bamba Cissé moom moo gën a pire sax ñi nga xam ne moom la daal di fekk ci gouvernement bi ne buñ dogee seenu teleem bi ne buñ ko bundu xatalee daal di envoyé ay gendarme ci biir lokom bi ne ku daal di amal li ni mel du kenn ku dul maître Bamba Cissé nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko jot na mu daal di jël ay responsabilités am jëmale ko ci jëmm kii di maître Bamba Cissé ndax ne kookee du def lu daal di koy yàqal te ne lu leer ba am moom mooy que ne bu yàqalee premier ministre bii di Ousmane Sonko lépp ci kaw premier ministre bii di Ousmane Sonko la na ma daal di delluwaat ci biir réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.